أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki auditeurs yi ak bokki réew mi bokki patriote yi ñoo ngi nuyu yéen ñëpp Naby Vision ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew ak fa waaye mën na nekk di nu dégg rek ñoo ngi lay wax asalaamaaleykum. maa ngi tàmbalee samay kàddu ci réew mi ci autorité yi di ci jiital son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République de tous les Sénégalais, ak le premier ministre Ousmane Sonko, ak le ministère de l'Intérieur, ak ministère de communication. gannaaw ba ma leen nuyoo maa ngi def benn alerte boobu jàpp naa ne Sénégal yu bari danañ ci d'accord ak ki nga xamante ne si mooy man ndax xam réew boo ca nekkee te bokk ca te la koy doxal lu nekk nga war caa bokk muy sa devoir soo ca gisee loo xam ne war nga ko caa kaas muy say droit war ngaa yëkkati sa kàddu foofee laa nekk te ca loolee lay dox. lii ma gis nag gudd ak gàtt su ngeen ci jógul taxaw ci na ngeen xam ne seenub liggéey pour ngeen teg ko ci raay bi muy daw te bu ngeen geesoo gis ko du mën a am mukk. muy peuple boo xam ne dañ leen a libéré rek lu neex waay di wax ñu naan droit de la presse ak liberté de la presse. liberté de la presse ndax war naa àgg ci nga ubbi sa organe télévision créer say plateau teg ay nit ñu la neex ñoo xam ne si amuñu xam-xam ci dara amuñu xam-xam amuñu gis-gis te amuñu yéene participer ci réew mi ngir réew mi avance seen intérêt bopp rek taxaw menacé wu ñu ne nag comme ñoom foofu lañ am ci arme buñ mën a xeexee duñ bàyyi réew mi mu dox mètre te waa réew mi bàyyi leen ci lu mat 12 mois ngi nii bañ toogee ci réew mi ak léegi presse Sénégal képp ngay gis ñu teg ab plateau duñ fa teg borom xam-xam luñ invité borom xam-xam def plateau bi arme. Naby Vision ba cay insulté population Sénégal te buñ ne insulté population Sénégal mooy nga insulté njiitu réew mi wala premier ministre Sénégal yëpp di seetaan bu ñuy saaga kenn du ko censuré kenn nit du taxaw ci ñoom mukk freiné leen kenn ku ne da nga jël say loxo sa baaraam teg ko ci say lex bàyyi kiy saaga muy saaga ba xolam sedd ki nga xam ne mooy waxee xam-xam bu jógee ne tëpp nga gis ko fël gémmiñam taxaw ne moom it day am lu muy jàllale ci diggante bi ngir bëgg message boobu bañ a jàll. loolu sentir nañ ko ci TFM Bouba Ndour loolu képp a tax ñu teg ko ca télé ba mais xam nga bu doon xam-xam wala réew mu sérée image su télé du ko jege. ku mel ne Badara Gadiaga ko bàyyi ci ab télévision te la ko jiitu gis nañ plateau yi ko jiitu Birima Ndiaye gis ngeen ko fii nit ku radical ci Pastef ku nekk am nga ay plateau ca TFM Moustapha Diakhaté El Hadji Diouf kenn ku ne invité nañ la wut émission boo xam ne si spécial xeexal Macky Sall la ko tax a jóg ndax mooy seen wàll ci réew mi ci fekkee ma ci boole ji nga xam ne nee na woon daa jàppoon ci xeex bi ñu jël plateau boobu émission boobu def ko vendredi muy diire ci ay waxtu lu kenn xamul
luñ bëgg a jàllale ci message di ko jàllale pendant 12 mois TFM taxaw di xeex ñi nga xamante ne si ñoom ñoo yore tey ji réew mi tuumaal leen sarse leen saaga leen lu nañu def ko. gis nga Covid 19 bi luñ ci deful ci ñaawteef participer ko ci neexal Macky Sall amul. gis nga ki nga xam ne mooy Alioune Badara Ndao li ko gën a dugal kaso TFM ca la bokk ak RFM ak l'Observateur 12 mois télé bi nekk ci loolu di ko xeex ba yàlla dogal loola jeex ñu continuer waat seeni plateau di xeex journal bi di bind lu bon muy l'Observateur émission yi ci rajo bi revue de presse ñuy wax lu bon kuy wax lu bon ci RFM nga koy jaarale ba lii ci xew barki démb man général lan mooy taxawaayam laa xamul tànk nag taxawu leen jël seeni mesures yu sévère li ñu war a fay ci ay fiscal télé yeeg rajo yi ko yëpp di ko fay ñu bañ cee dese benn centime boole ko régulariser li nga xamante ne si mooy média bi képp ko fi invité te koo xam si day insulter peuple bi non seulement ñu taxaw di ko commentaire nañ daa de censurer li nga xamante ne si mooy émission booba teg leen ay sanction yu diis muy ay daan yu diis tàmbulee ko ca kawax ak patron de presse ba ak émission ba ak directeur de programme ba. Naby Vision. bu jaree tëj 1 mois sax ñu tëj leen ko boole fayu leen xaalis bu dul jeex ndax amu ci benn patron ba presse encore une fois Bouba Ndour mi nga xam ne moo seere woon émission bi Bouba Ndour tey Alioune Badara moomee tey bu taxawoon tey jëmee kàddoom yee ci Youssou Ndour billahi wallahi taalahi bu daggew saaga wala mu wax lu dul noonu barki sëñ Tuubaa émission ba dañ koy dagg ñaata émission lañ ci censuré te Youssou Ndour gënul ci nit yi gënul ci réew mi it te boppam lay défendre te gis nga intérêt réew mi taxaw ba tey mu dem jël xëcc intérêt ak boppam bañ a rey ci peuple bi lu dul jeex te tey bu ko Badara mais tuddoon dong tey tudd ci tuuma yii dong wax ko donte lu mu def la Bouba Ndour du ko bàyyi mu jàll deer mais du ko bàyyi mu jàll waaye dañ koy bàyyi mu saaga Ousmane Sonko saaga institution réew mi yëpp saaga président saaga ku ko neex ba mu jàll bu kii ne képp jël yoon wi rek bëgg a dem ci xam-xam rek Bouba Ndour jóg yàbbi gémmiñam gu tooy googu di mbelelel te la muy wax bu doon def 40 minutes it mënoo cee jël benn seconde boo xam ne si mën naa jëriñ réew mi wala mu tegu ci xam-xam kon il est temps que ñu jóg ci média yi woote loi boo xamee ne si dañ koy criminaliser ci ku fi taxawate saaga danañ la tëj lu toll ci 1 mois yoo xam ne si duutoo émettre muy télé bi muy journal bi muy rajo bi muy lu mu mën a doon fay xaalis bu dul jeex boole ko benn fiscal ju bañ la koo baal aide de la presse bii dafee war a jóg amul njariñ bu doon presse bu ko jar sax jar na ko waaye bu dul presse bu Sénégal bi aide de la presse mooy fekk taal buy tàkk ngay jëlaat am ñax di ca teg loolu képp la. Bouba Ndour mooy kan sa mag am télé ngeen mel ne réew mi yéen a ko moom ci famille bu ndaw lu tuuti ngeen di saaga réew mi guddi ak bëccëg di sosal réew mi guddi ak bëccëg di yàq gor yi guddi ak bëccëg ba ay bakkan di ci des seen télé bi continuer di dox ngir seeni intérêt loolu réew mu sérieux wuree su ko bàyyi mu jàll bu ñu yam ci di maanaam di woo di kowu ka yow yaa saagawuma maa ngi jéggalu ñu bàyyi la nga demat def ko télé yëpp parce que télé yi amatuñ programme armo lañ def télé yi maanaam di xeex ndax jàpp nañ ne ñoom peese nañ dara ci réew mi dañoo war a jóg ci ñoom régulariser leen bu fekkee Sénégal mënu cee taxaw ñu dem Assemblée nationale wote fa ab loi criminaliser li nga xamante ne mooy jëf ci bon yi ñuy def lii kenn mës na koo gis kuy wane arrogant kuy wane réewande fen sos wax lu dul dëgg yàqus gor saaga léegi ci télé yi lañ koy def lii bu ci am réew tolloo nga ne damaa bëgg a tabax réew mi fan ngay jar ba mën koo tabax bu fekkee yow loo talal defar bu ngoonee ñu jaar ci yàq ko ci ay sos te koo ci woo ci diffamation mu ne la maa ngi jéggalu. Naby Vision. ñu daan ne libéré nañ ko bu dem yoonam fan la réew mi jëm ëllëg jërë ngeen jëf.